tey ma bàkk la kañ yow boroom xol bu yaatu tey ma way la bégal la boroom yërmaande bu bari déglul te xeraw lu nax nga xam kuy boroom way awma kudul sama yaay awma kudul sama yaay ëmb naa ma moom yaay. Assalamualaikum, daleen ak jàmm ci formation Photoshop donc épisode 3 tay ñu fassiyene ñew léral ana fan ngay jaar ba ubbi document ci Photoshop aussi tamit fan ngay jaar ba enregistrer. Donc pour nga ubbi document ci Photoshop amna yoon yu bari mën nga def mën nga ñew file bo ñëwé file nga def open bo défé open donc mu indi la sa dossier yi nga dal di xol fa la document bi nekk nga dal koy dem jëli après nga dal koy ubbi ci Photoshop nga dal di cliquer ci kawam deux fois da ngay gis automatiquement da koy ubbi fan ci biir Photoshop. Aussi tamit bo ñëwé fi manam ci start bar bi ngay ñëk jot mën nga ñëw fi open bo ñëwé open donc bo ñëwé bo cliquer mën nga cliquer ben photo rek manam photo bi nga xamanteni mom nga bëgg ubbi wala bok document bi nga bëgg ubbi nga cliquer ci kawam deux fois automatiquement mu ubbi ko ci Photoshop. Aussi tamit mën nga cliquer mën nga def contrôle O manam contrôle O bo défé contrôle O da ngay gis directement da lay yobbu ci sa file fu mu nekk nga dal koy ubbi. Aussi tamit mën nga tijji fi sa document bi nekk donc bo cliquer fi sa document bi nekk par exemple document bi mo nekk ni OK donc mën nga ko xëcc automatique daal koy yobbu ci Photoshop la ni directement par exemple photo bi nga bëgg ko tijji ci Photoshop mën nga ko xëcc rek daal koy indi ci Photoshop daal koy bayyi da ngay gis automatiquement day ubbé ko ci biir Photoshop kon gis na ñent yoon yo xamanteni mën nga jaar fofu pour ubbi dara ci biir Photoshop. Foy jaar ba enregistrer dara ci Photoshop moy da ngay ñëw file bo ñëwé file nga daan def save wala save as. Save moy nga enregistrer lo xamanteni enregistrer woko won. Save as moy nga enregistrer lo xamni enregistrer won nga ko mais da nga ko bëgg enregistrer wat ci benen côté wala bok ci benen bërepp. Donc mën nga tan ci ñaar yoy bo défé save après nga daal di def bo défé save da ngay gis da lay indil fi bu dé 2020 bi ñaari da lay indil da nga ko bëgg save ci cloud mo xam da nga am ben cloud account nga bëgg ko fa enregistrer wala da nga ko bëgg save ci sa ordinateur bo défé save to your computer donc mën nga tan fi nga xamantani mom nga bëgg denc document bobu fi mën nga fay bind ni nga ko bëgg tuddé. Aussi fi mën nga fay tan format bi bu féké da nga ko bëgg enregistrer comme PSD moy format Photoshop da nga ko bëgg enregistrer comme JPG PNG format yépp amna ci wala comme PDF moy document. OK donc nga daal di def save bo défé save après mu daal di enregistrer fofu non après na la indil page bi nga daal di def OK d'accord. Aussi tamit bo bëggé enregistrer en même temps mën nga def contrôle S bo bindé bo défé contrôle S même process la ak file save wala save as wala file save. Bu dé da nga bëgg def save as mom da ngay def contrôle shift S. Bo bëggé enregistrer kessa da ngay def contrôle S bo bëggé enregistrer lo enregistrer won da ngay def lan contrôle shift S. Donc lolu mo nekkon suñu vidéo tay suñu leçon tay di len jox dig dajé ak vidéo bi di ñëw. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nek len ci jamm.